waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel daka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa ta'ala yàlla nañu yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci al imam Malik ak ndaka la fonke woon xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ci ay histoire yu yéeme ba tey ñu des ci imam bu màgg bi muy al imam Malik mi ci fonk gim fonkoon sunna ba nga xam ne moom imam Malik rahimahullah daawul nangoo jël jenn wax te fekk yëg na ne am na ab xadis wala rot na lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dafay wuuteeg loola maanaam ci xam-xam daawu ci nangoo gëm mbaa mu ci jëfe dara te fekk mu yëg ne loola dafa am lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy wuuteeg loola moom kay la muy bëgg mooy lépp lu muy def day fekk am na ci firnde même bu jàppoon ne mbir mi firnde wàccu ci bam fas ne loola mënee su koo def wala bokk nekkul lu war mu jékki-jékki gis firnde mooy gis ab xadis bu koy tegtale day daal di bàyyi lam nekkoon ab histoire da cee am foofu Ahmad ibnu Abdurrahman ibnu Wahbu dafa wax ne dama dégg sama baay tax muy wax ne dama dégg al imam Malik ñu laaj ko ci masalam taxliil baaraami loxo yi mooy booy jàpp taxliil baaraami tànk yi booy jàpp nga fopp say baaraam dugal ko ci baaraami tànk yi diggante yooyu nga fexe ba ndox mi àgg ci dugal gi ngay dugal say loxo noonu ci biir baaraam yi ngir ndox mi àgg ca loolu moom la ñu tuddee taxliil nee na ñu laaj ko maanaam ndax kuy jàpp baaraami tànk yi dana ko xalil maanaam dana ci dugal ay loxoom
al imam Malik daa ne déedéet loolu de warul ndax moom gisu ci woon benn dalil te xam ngeen ne cosaan mooy bu fekkee ne dalil amu ci rek kenn du ko waral kenn du ne loolu nit ki da ko war a def te fekk amu ci ab xadis bu koy tegtale ndax li cosaan mooy dara warul ci njàpp kon nag bala nga ne daraa ci war day fekk nga am lu ko waral ba pare. kii di nettali mu ne ma bàyyi ko ba nit ñi wëlbatiku ma ñëw ci moom ne ko yaa aba abdallah noonu lañ ko daan wooye ne ko dama laa dégg day ngay fatwa ci masalam xalil baaraami tànk yi ngay wax ne dara waru ci kum neex mën na ko bàyyi mu ne ko ah kii wax ni mooy nettali de mu ne ko man de am na xadis boo xam ne mokkal naa ko ci am na xadis bu ci rot al imam Malik ne ko xadis booba ban la nee na ma daal di koy tuddal ñi nga xam ne ñoom la solo xadis bi ba mu àgg ca saxaaba ba ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yadluku bi xinsarihi ma bayna asaabi'i rijlayhi mu ne dama gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jonju ci baaraamu sànqaleeñam bi li nekk ci diggante baaraami tànk yi maanaam mooy mi koy xalil daal ndaka mu ko nettali xadis boobu al imam Malik daane lii de xadis bu rafet la daane nag dégguma ko woon bu njëkk maa ngi nii di ko door a dégg kii di nettali daane ma déggaat ko ñu koy laaj masala bi mu digle ne dañoo war a taxliil baaraam yi maanaam dañoo war a fob baaraam yi dugal ci baaraami tànk yi fexe ba ndox mi àgg ci diggante ba comme niñ koy defee ci baaraami loxo yi xoolal fi al imam Malik rahimahullah ndaka ko waa ji indil xadis bi rek la ko daal di jël ñaareel ba daal di soppi fatwaam nga xam ne lañ ko laajoon bu njëkk ñu ñëwaat laajaat ko bu njëkk bañ ko koy laaj xadis bi ak seegul woon mu tontu ca lam ca xamoon ndaka xadis bi ñëw mu xam ko ñu laajaat ko mu sensé fatwa daal di tontu lii dëppook xadis bi kon loolu moo lay wan ne moom xadis moom bu ko daan xas yëg maanaam sunna lu sax ci sunna day daal di bàyyi lam nekkoon daal di topp sunna loolu nag yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala loolu moo war a doon sa méthode moo di ne mbir mu man di doon loo ca mën a fas ak loo daan mën a jëfe te fekk ba nga ko daan def yëgoo woon ne ndekki daa wuuteeg alquran ak sunna bis bi nga demee ba xam ne kat ab aayaa ngi nii wala ab xadiisa ngi nii boo xam ne dafa wuuteeg loola dangaa war a bàyyi la nga daan def ñëw fekk ci aaya bi wala xadiis bi bu fekkee ne nag ba tey bu ab aaya ñëwee wala ab xadiis da nga fay nekk naan waaye loolu mooy wane sa xaritoog borom bi tabaraka wa taala moom des na beneen birit mooy toujours ñi nga xam ne ñooy faral di topp ngir yi moo xam ngir moom ci man di doon ngirum imam Malik wala ngirum imam Shafi'i wala ngirum imam Ahmad wala ngirum imam Abu Hanifa léeg-léeg da nga ciy gis koo xam ne ci am masala da ciy dem ba yëg ne kat ngiram mii fi mu ci sukkandiku dese naa dëgër ndax am na xadis bu wér bu ñëw boo xam ne day wuutee ngir mi nga dégg mu ne waaye nag déedéet ñoom ñi jiite woon ngir yi day daawuñ doxe noonu ñoom niñ daan doxe mooy moom ab xadis bu xasee wér ñu jot xadis booba duutuñ wax waaye nag waaye ñoom xadis ba la ñuy daal di jiital daal di koy jëfe bàyyi lañ nekkoon kon loolu noonu la ko imam Malik doon defe
moo tax al imam Malik mii da daan wax ne innama ana basharun uxti'u wa usib fanzuru fi ra'yi man day mbindeef laa moo xam ne damay juum damay it bañ a juum mooy wax li nga xam ne mooy nam jube kon nag dee leen xool ci li may indi mooy xalaat yi ma yor lépp loo xam ne dëppoo na ci ak alquran ak sunna ngeen jël ko fa kullu ma waafaqa alkitaba wa sunna fa xuduuhu wa kullu ma lam yuwaafiq alkitaba wa sunna fatrukuuhu mu ne lépp loo xam ne dëppoo na ci ak alquran ak sunna ci samay wax dee leen ko jël lépp loo xam ne nag dëppoo wut ak alquran ak sunna bàyyi leen ko al imam Malik daan wax ne laysa ahadun ba'da nabii sallallahu alayhi wa sallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa nabii sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy ñëw ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne dana am luñ jël ci ay waxam dana amit luñ ca bàyyi ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu lim jublu mooy ku ne dañuy peese ci say wax dañuy jël say wax di ko peese ci alquran ak sunna la ca wu dëppook alquran ak sunna loola dañuy jël wax joo wax nag ñu peese kook alquran ak sunna gis ne dëppoowuñu dañuy bàyyi say wax jël alquran ak sunna nee na kooku moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom lañ dul peese ay waxam kii mooy imam Malik kon ci topp alquran ak sunna mbir mi lii la ko jaraloon fii la ko tolloon it waaye nag boo dee xool loolu nekkul ne moom imam Malik rek moo doon doxe noonu waaye ñoom ñeent ñi nga xam ne ñooy imam yi nga xam ne ñoo jiite ngir yi ñoom ñëpp wax yu mel noonu lañ doon wax al imam Abu Hanifa moom mi nga xam ne moo jiite ngirum Hanafiya da daan wax ne ida sahha al xadiisu fa huwa madhabi nee na heure bu ab xadis wéree rek xam leen ne xadis booba man moom laa wax nga xam ne même buñ demoon gis ne imam Abu Hanifa fatwa na ci ab fatwa waaye ñu dem ba gis ne fatwa booba dafa wuuteek ab xadis bu wér nee na xam leen ne man la xadis ba wax moom laa wax daan wax ne laa yaxillu li ahadin an yaxuda bi qawlina maa lam ya'lam min ayna axadnaahu nee na du dagan ci kenn muy jël suñuy wax mbate mu xamee suñ wax ji fan lañ ko jële mooy nag mu xam lan mooy suñu dalil ci yan xadis lañ sukkandiku wala ci aaya yan lañ sukkandiku waaye daal bu ñu kenn topp rek lu ñu wax rek mu wax mu daan wax ne xaraamun ala man lam yaarif dalili an yufti bi kalaami nee na ku xamul sama dalil maanaam fan laa sukkandiku bay wax nee na kooku day xaraam ci moom muy ubbee ci samay wax naan lii mooy ngirum imam Abu Hanifa di ci woo nit ñi kon dafa bëgg bu kenn topp imam Abu Hanifa waaye nañ topp dalil ya mooy fam doon sukkandiku nga xam ne loolaa tax ñuy jël ay waxam loolaa tax ñu koy bàyyi moom loolu ci la doon woote daana waxit ne ida qultu qawlan yuxaalifu kitaab allahi taala wa xabara rasuli sallallahu alayhi wa sallam fatruku qawli nee na bu ma waxee ay wax yoo xam ne dafay juyoog téereb yàlla bi juyoog xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobaa bàyyi leen samay wax bàyyi leen samay wax niki noonu al imam ash-Shafi'i nga xam ne moom moo jiite ngirum Shafi'iya moom it wax yu mel noonu la doon wax daana wax ne
bépp hadith boo xam ne jóge na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wax donte sax déggewu leen ko ci man kullu hadithin an nabi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa qawli wa in lam tasma'uhu minni daan waxit ne ida wajadtum sunnatan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xilaafa qawli fa xuduu bis sunna wa da'u qawli fa inni aqulu biha nee na bu ngeen gisee sunna loo xam ne jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wuuteeg man samay wax na ngeen jël sunna te bàyyi samay wax ndax man kat la ma wax mooy la sunna wax maanaam sunna daal fu mu wuuteeg samay wax xam leen ne samay wax kontatul waaye dem leen ngeen jël la sunna wax ndax booba man loola laa wax donte gisuma ko maanaam ñàkk a gis nga doo nga teema wax ko waaye bu ma ko gisoon loola laay wax comme que yow nag gis nga ko kon amatoo aw lay benn waaye al imam Shafii dafa tudd ab xadis benn waay ne ko yow imam ya aba abdallah ndax xadis bi yow moom ngay wax maanaam ndax mooy say wax imam Shafii daal di mer ne ko ndax danga maa gis ma jóge ca église ba mooy ndax danga maa jàppee nag ku dul ab jullit naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax nga naan ma mi ndax moom ngay wax loolu mooy kon man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu rek laa mën a wax ëmb leneen loo xam ne moom laay wax daal ne ko waaw xadis bii di moom laay wax te lépp loo xam ne jot na ma jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek loola mooy samay wax daana waxit ne jan suuf ci laay taxaw ban asamaan moo may tiim bu fekkee ne dama yëg xadis boo xam ne dañ koo solo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bàyyi ko bañ koo wax maanaam bañ koo jëfe kon ñii lii mooy seenu yoon al imam ahmad dana ñëw moom it ci ay waxam yi nga xam ne moom la am ci buntu bii lii lépp liñ ciy dégge moo di ne kon kat ñoom mag ñooñee nga xam ne tey seen xam-xam ci la ñëppi sukkandiku suñu réew mi tey seen xam-xamu fiqh yépp ñu ngi ko sukkandiku ci ngirum imam malik ci boppam ndekee daawul nangu di wuuteeg alquran ak sunna fu alquran rote ak sunna day bàyyi ay waxam ñëw topp si alquran ak sunna kon nag ñun nag buñ bëggee nag ne ñooñee lañ àndal waaye bu alquran waxee ba pare sunna wax ba pare ñu ne fa tépp alquran ak sunna wàcc ko fa dem di topp leneen loola njuumte lay doon niki noonu it day bokk ci njuumte ñu ne diw de moom lu mu wax rek loolaay alquran ak sunna déedéet waxi diw du alquran ak sunna de alquran ak sunna moom alquran ak sunna la léegi nag dañuy fab waxi diw di ci peese waaye kenn du fab alquran ak sunna di ko peesee waxi diw nga xam ne lu diw wax rek ñu ne loolaay alquran ak sunna noonu loolu njuumte la alquran mooy alquran sunna di hadis léegi nag waxi diw la ñuy jël di xool ci alquran ak sunna ndax moom la tolloo nañ wala tolloowuñ bu ñu wutee ñu sànni waxi diw jël alquran ak sunna waaye bu fekkee nag dañuy ci sànni hadis bi ne ndax di waxi diw moom mooy alquran ak sunna loola boobaa dañoo bàyyi alquran ak sunna loola bàyyi alquran ak sunna la barakallahu fikum subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى
وارجعي يا